naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse til sa kaas ko fa nga guux bala ngay naan mbay si mu leexu ma wax la nag li xew ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi ne réew maa ngi boy wée tëtëtët ubbil sur sa yëgle kaay fësal naa nataal boo xamante ni réew maa ngay jëfe fa fi ma ne lii lu mu doo au miir sës nanu ko rëkk laa wax ci miir bi moom njiitum réew président Macky Sall ay taxul benn yoon de Sall na ngaari ci jëmi boppam rikkili mbaamu buusa yoota fa mu taxaw jógu fa Sud Quotidien yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew daal li ma la mën a xamal mooy njiitum réew président Macky Sall lépp la annulé bàyyiwul dara présidentielle yi nga xamante ni moom lañ doon xaar niki le 25 février 2024 war na tàmbali campagne yi niki démb loola moom bu nu ko sax xalaat ci jamono ji ñu ne yëgle kaay gi ne moom moo taxit de opposition bi jóg nañ nag taxaw takk taxawal nag ne dañuy opposé wu nag dañuy résistance ñaali bañ naa gu mat sëkk la ñuy wane ci lii yor yëgle kaay indi ab kàddoom daan ni coup d'état constitutionnel xanaa xamoo ne Karim a ko proposé njiitum réew mi daal di ko imposé le quotidien yëgle kaay ni ma annulation de la présidentielle 2024 le sale coup de force maa la wax li wal fajri quotidien yëglekaay ne ma annulation de la présidentielle ñi ngi tàmbalee jàpp opposant bi nag yëglekaay gi ne média yi ñu censure violence affrontement bu fata taraj ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob niki tey jii nag ci suba si laa la wax bu nu watuwul gaay dinañ woote de am ndaje am xeex ca buntu assemblée laa wax cey bii décision tax na ka nga xamante ni moo di Abdou Latif Coulibaly laa la wax daal di fëgg buntu ba nag daal di génn moom ne démissionné na résistance ñaali bañ naa gu mat sa clés ne meeku de ma ne kenn desul laa la wax Mimi Touré Anta Babacar Ngom ñoom ñëpp a génnoon yëgle kaay gi nee nu mooy leen jàpp leen laa wax Idrissa Seck moom nekk ci ak fattam laa la wax de pression bu metti bu fata taraj pression internationale moo am ci kaw Macky Sall Walf Fadjri quotidien yëgle kaay moo ko xam la ne waa international bi tegguwunu seen gët ci njiitum réew président Macky Sall enquête yëgle kaay dikk ma ne ko maa la ko wax loo wax mu ne ma le Sénégal face à lui-même woo conflit de pouvoir montée des tensions manifestation la ñu nemmeeku heurte ak arrestation waa église bi ñoom lànk kandaar ni rapport bi moom ànduñu ci libération yëgle kaay ni ma le Sénégal dans tous les états waxi 25 février moom bu nu ko fi wax njiitum réew président Macky Sall face na scrutin ba moo am candidat yoo xamante ni commencé woon nañoo jéem a commencé seenub campagne arrestation yi ni tulleeg manle affrontement yi ni mbàccum gerte Thierno Alassane Sall ak Mary Teuw Niane ne lii nag haute trahison dëgg lees ko mën a dippee kenn xamul lu muy niru Walf Fadjri taxaw ni ñoom nag dañuy retrait définitive nag la nga xamante ni mooy seen licence ndax seen signal bii nga xamante ni moom la ñu daggati Cheikh Niass yëkkati ay kàddu naan place su njiitum réew président Macky Sall du palais ba de waaye ca palais de justice la Monseigneur Benjamin Ndiaye moom ci jëmi boppam naqarlu bu baax a baax li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi manifestation yeeg affrontement yi bari na ci réew mi askanu sunu gaal ay gox-goxaan yu bari fi ne nii ma ngay boy Mimi Touré Anta Babacar Ngom ñu jàpp leen ba noppi daal leen di wàccaat nu ñu bi ca seeni kër war na noo toogi weer de ma ne Guy Marius Sagna yëkkati ay kàddoom ne peuple bi duñu fi nekk di négocier ay juróom benn weer mbaam at déedéet dañu koo deful laa wax xanaa xamoo ni député yi tey ji dañoo war a daje à partir de 11h de parlementaires yi yeewi askan wi waaw député yi yeewi askan wi nee na ñëpp booloo daje ca buntu assemblée laa wax cey lii fii de li réew mi tollu Latif Coulibaly moom ne démissionné na ca gouvernement nga bés bi la jour yëgle kaay ne ma opposition bi de xam nga lu ñuy tànte ni ki tey ji la xewoon 23 juin ca kanamu assemblée bi la jour ni ma dara da ko war a luludul benn ak wàllu mi bëgg a séddoo 6 mois wala ñaari at yeel bu fësee na woon a am ci jikkante njiitum réew mi ak Amadou Ba reporté nañ ko Latif Coulibaly moom ni déet man damay démissionné de divergence bu métti laa la wax coow lu méttee am ci biir bennoo président Abdoulaye Dièye yëkkati ay kàddoom naan nañ ñu wax nag ana kan mooy doon président le 2 après le 2 avril ginnaaw 2 avril ana kuy doon président Monseigneur Benjamin Ndiaye yëkkati ay kàddoom naan dañoo war a respecter constitution bi bés bi la sur yëgle kaay fàttali ñu 2011 moom njiitum réew mi ma nga doon wax naan benn fan duñ ko yokk ci aw mandaam réew mi quotidien yëgle kaay ni ma sunu réew mi yëngu na Sénégal delluwaat na ca violence bu fàtta taraj ba ña nga xam ne ñoo ànd ak Jomaay Fay woote ak daje ca buntu assemblée yëgle kaay gi ne manifestation lañu woote de Mimi Touré Anta Babacar Ngom may candidat jàppees nañu ko waaye wàccaat nañu ko mu ñibbi ca këram élection yi ñuy reporté bu nu wàttuwul 25 août lañu koy xaar de Washington ak Paris moom ne taxaw nañu du xool njiitum réew président Macky Sall moo ne coow yi ak yu mel nii juróom benn weer ci ginnaaw tribune yëgle kaay ni ma Bougane Gueye Dany waxoon na ci lépp yëgle kaay ni ma nag njiitum réew mi jël na virage bu dangereux laa wax Thierno Omar dem ca Thiès kaay mouvement religieux pour l'émergence yëgle kaay ne nit ñi ànd ak tey ak dal te xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko moom violence amul njëriñ te nag di ñaan naan élection yi nan ko def ci date bu soriwul dara rek waay Sénégal benn bopp la mënee su ko xar ñaar kon nag jàmm lan fi soxla moo ko xamle woykat ba ne jàmm day du sax fu dëgg amul lii quotidien yëgle kaay ne ma c'est à l'Assemblée nationale d'en décider yooyu la kat na ko yëkkati Abdou Karim Fafana lay wuyoo ñu dem ca Cap Skirring
nag daaw tuuti génn ci waxi coow leeg mbii coow leeg mbaaloo ji duggaat ci geneen coow benn waaye dalan fa jàpp kooku i jaata lay wuyoo yëglekaay gi nee dañ ko jiñ ni daa faat charpentier bi waaye nag yëmu ca ak gardien ba noppi nag yëmu ca daal di violer gouvernante ba waa kii lu ko dal moo ma jaaxal ma ne yet bi dal na ci kaw ki nga xamante ne moo di ñaabu ndaw Zarko wulli na ko wulli daan ko yëglekaay gi ne Zarko am na ndam ci ñaabu ndaw seetétété Zarko kay fi mu toll ni tembe nekka mu dégg gët moo di Lac de Guiers 2 waxatul waxi gone yi ma ne maa ngi ci jàggi ruur gi Zarko ne fi mu toll nii Lac de Guiers 2 rek waaye na gone yi nag wéq jiital gi ni ma ci mondial 2026 RD Congo Mauritanie nanu xaar ma ne juin bi dina neex dina yëngu dina cruel ci réew mas kon sunu gaal gaynde yi fa séene laale Ferdinand Coly ni moo ne nag lu ngeen xamul mooy équipe bi ñu yóbbu nii moo gën a baax fuuf équipe bi jël coupe d'Afrique lu ci am ba des daal doy na waar ma ne yéeme na ëpp na tool waaye ndaw sàmb si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggeen jëf réew mi kay fii réew mi toll violence gu fàtte taraj gi ñu nemmeeku ci réew mi ñun moonu jaaxal lacrymogène yeeg affrontement yeeg sànnente xeer yeeg lépp pëne yi baare yoon yi nu baare fii de la réew mi tollati ma ne ko mi ngoog de léegi noonu nees di def nag ba mucc ci nag mooy wax ci lii sëñ Abdou Salam Sarr lii moom jar naa def tegtal ak jàmmoo nag lii moom faw rek nees ci àddu nag ma ne ko faw rek nag ñu àddu ci nag waay yow waa jaw waa baax na mënut a ñàkk nu àddu ci fii réew mi toll nii ci jamono jii lii moom dees na ci wax nag ginnaaw rapport bi daal ginnaaw wax gin wax ni daal annulé nañ li nga xamante ni moo di élection yi naka lan ko daal di wax rek réew mi daal di commencé yëngu nag am na ñu ci jàppoon sax ay Anta Babacar Ngom ak ñoom ñëpp ngoyoon nan lañ ci waaye daal nag ñun daal jàmm lañu soxla ci réew mi jàmm daal lañu fi soxla man fi ne nii sax taluma sax nag jaajëfal sax ñi ma doon souhaité happy birthday nag taluma sax leen a jaajëfal en tout cas jaajëfal naa leen yéen ñëpp gis naa commentaire yi gis naa message yi gis naa wéef yi mais manifestation yi daal doy na waar ca Thiès sax amoon na ci Thiès mi tuwoon na de tar la defoon laa wax tar waaye yàlla baax na xëy na nag moom nag xëy na nag jàmm dina am jàmm daal moo jara ñaan ma lim ñu commenté nu dem ba suba Pulo maa ngi lay biggee sama xarit borom Argentine Allemagne maa ngi lay nuyu Michel Tine maa ngi koy biggee bu baax a baax Seynabou Sall maa ngi koy biggee Kéba Dia maa ngi koy biggee Abdou Kane maa ngi koy biggee Mia Diouf sama xarit la maa ngi koy biggee Modou Diop maa ngi koy biggee Cheikh Omar Diop itam ma biggee Guèye Cheikh Wade itam Modou Badel Baba Congaan maa ngi koy nuyu Omar Diallo maa ngi koy biggee bu baax a baax di biggee Fatoumata Bintou Diallo Astouf Diop maa ngi koy biggee bu baax a baax Baye Modou Yadd Modou Lay Bey maa ngi koy biggee bu baax a baax Dame Kunta maa ngi koy nuyu Papa Diop Lamine Ndiaye sama xarit la Lahat Diop maa ngi biggee Kéba Dia di biggee Mor Seck itam di biggee képp koo xam ni itam yaa ngi may bàyyi itam moo xam nga nekk ca Gossas ca Matam Saint-Louis ci Ziguinchor foo mën a ne ci réew mi itam fekk nañ la faa itam ni la jàpp loxo itam kon nag mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi itam yi may déglu kon daane naa leen di leen jox dig daje kon gaa yi ba suba ak jàmm ak salaam jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Fall Damel